Ramadan, Ramadan, Ramadan. mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di ñëw rek fas yéene ànd ak yéen si mboolem nawaafil yi nga xam ne mooy am si biir guddi weeru koor gi mu nekk ay nawaafil yoo xam ne am na solo lool sa tiyaaba ja ak yool ja ak kafaara bàkkaar yi ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee si képp koo xam ne yaa ngi koy fonk di ko taxaw di ko joxe na mu waree. mel ni guddi gu njëkk bi alayhi salaatu wa salaam wax na ne ku si julli fukki rakaa si juróomi sëlmal rakaa bu ne nga jàng si Faatiha benn yoon jàng si suuratu Innaa anzalnaahu fii laylatil qadri ñaari yoon jàng si suuratul kaafiruun mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun nga jàng si suuratul Ixlaas mooy qul huwallaahu ahad ba saar wa jeex ñaari yoon. Yonent bi nee na guddi gu njëkk gi ku naafila googu suñu borom xaraamal na sa yaram sawara ñu itam ku ko def fa nga toog di ko def boo noppee li jëkk ngay jóg bépp aajo boo xam ne am nga ko si yàlla moo xam aajo yi àddina wala aajo yi ëllëg yawmal qiyaam boo ko ñaanee suñu borom fajal la ko sa saase kon naafila gaa ngoom mbokk yaa ngoom képp ku ko mooy taxaw rek na nga ko taxawee.